li sama problème ins fii man damay sëy ak mala maanaam mbaam waaw maanaam depuis su ma amee presque ay 15 ans ba léegi dama koy def damoon affaire bi la maa jaaxal lool def naa lu ne xaxalikoom na ke yàlla xam nga ko dem naa ba bi ma demee ba bàyyi jàng ma continuer di liggéey su ma demul maanaam di sëy maanaam mala il fallait que rek foola su ma tëddee guddi dinaa fooye sama awa wala su bu fekkee maanaam fooye ma sama bopp guddi du ma di mën a nelaw te maanaam su ma fasee ba nelaw foofu si ne laa génn di sëy wax te loolu daf may jàpp topp ma weesee nii gàllankoor na ma ci lu bëri fay nag maa ngi koy nii di bëgg a baare ndax ku xool yaa xamaa noonu dafa ndax man damaa bokk ci ay bois yi dañoo néew doole da sama papa yaakaar pour man waaw ma dem jàngi métier dem naa métier mi ba man ko mën a ñaw rom ti di paas mais damay def ma yaakaar am tas lu mu dugul sotti dem naa ba mu ci métier mi teer moom noonu mënatuma di am dara ma bàyyi ko te suñu borom tax ma dimbali tam ni ko waxee si nii du ma décasé te damay nu waab loxoom ma dem diminuer ba lu bay caag ma mën a tabax lool waaye tiwut ba ñii may waxee yow dem naa ba am soxna am benn doom te tiwut parfois damay bàyyi sama soxna dem affaire bi may topp carrément di ma forcer pour maanaam man ma dem di sëy ak mala wala soit ma fay sama awa waaw sama soxna li dem bu ma ko diggee téléphone bay mel ni ma rek lay bañ a dégg minut ci man dara waaw yooyu yëpp ma ko mu ñaale yi góorgóorlu waaw ndax lu mu mën ci yoon rek damay këm di dawal suñu borom ndax man maa ngi koy def te bëgguma ko gënalu ma ñii xuma day xam naa la ma cee fekk nag xam naa risque yi ci nekk xam naa danger yi ci nekk waaye nag naan jaam ak pexeem yàlla ba war tey lii ni man bu fekkoon ne lu ma mën a takkale ak sama bopp la nii may waxee yow ni son naa toog bu dajee ak man taxuma ñaar nox te lii nekk ci man mu maa fexe ba taxale ko maa ngi jim le ma man sama cim fi lay kàllan parfois nag dinaa dégg ay kilifa yoo xam ne dinañ may expliquer loo xam tey man la ma war a yëkkati yoo xam ko moom laa dul yor chaque jour su ma xëyee damay leen liggéey lu ma am ma envoyé ko sama soxna yëpp mën naa bokk kat prix sama wéef man envoyé la ko waaw ndax sama waajur ci yéen dafa solli ci néew sëy sama papa tamit nekk ma waaw tey di tax ma gën a teel a abandonné si la boobu ndax nit amul lu waajuram ay waajuram waaw te man sama papa ay événement yu bari da daan ñëw ku dee sama papa mu verre de boolam di wër ci kër yi nit ñi diggéel di koy dox ñu ñëw ma naan dañu toog ñu koy lekk waaw man nekk xale di ko bàyyi xel di toog di ko jooy waaw mais nag loolu noonu xëy na suñu borom dimbali na ma ba lu bari maa ngi boobu ba dañ na ma naan waaw ndax bu dee lekk la man leen koy jox bu dee naan la man leen koy jox mais nag lii ma àndal nii mu nekk man te mënuma fexe ba deñ mu commencé yàq sama àdduna waaw commencé yàq sama àdduna damay dem ba benn moment du ma doon ëpp man damay jël décision naar faw. salaamaaleykum dal leen jàmm sur Confidence te ne dañoo ñëw pour traiter benn cas boo xamante ne dafa doy waar dafa am benn waa yoo xamante ne dafa am feebar bi nag nekkul leen lu dul tëdd ak mala loolu nag indi ko ay jafe-jafe yu métti nag ba tax na mu ñëw si ñun pour confier wu lépp ngi commencé ba mu amee keewa ci la commencé tëdd ak mbaam yi nekk si seen dëkk loolu nag mëntu ko bàyyi te dem ba tàmm te jamono ji na jabar na doom waaye te ba léegi nii moo koy def ci dee ba buddi bay waaje nelaw sax foo mu am nu mu seet sa penn mala wala mu jéem a foo boppam pour mën a nelaw lu dul lool bu nelaw te si suy nelaw ay gént la koy diggee di ko sonal tamit foofu affaire bi nag mindi na ko mettit yoo xamante ne kenn mënoo ko xayma fu mu toll dem na zavo fu bëgg xaru parce que mbir mi ta koo sonal moom si boppam xam naa ne lu muy def baaxul waaye sa dëgg-dëgg mënu ko moo net loolu nag iniru ko ay poranam ñu wul ko dimbale nag parce que demoon ji sonn na te xamatoon nu muy def bëri na affaire yoo xamante ne ci biir Sénégal lim yu bëri ñoo ngi koy dund waaye mënuñu ko wax loolu nag di lay indi ay jafe-jafe yu méttee métti nag soo gisee waa ji ñëw fii tey si ñun confié wu mooy que ne dafa sës teg si lii nii mu la ñuy wax ne solution la pour moom parce que le fait que mu évoquer affaire bi rek dina ko permettre mu assouvir benn position teg si amaana dina am si kenn si yéen c'est que ñuy déglu koo xamante ne mën na koo jàppale à travers ay travers conseil wala su amee benn maaman boo xamante ne mën na koo ñaanal pour que lu muy def nii moom mën koo bàyyi parce que lu muy def nii baaxul teg si mën na ko indil ay feebar lu mel ni rage donc il faut mu jug si ñoo leen di laaj seen xalaat nag ana lan moo war a mën a doon solution pour waa ji nii seet dina jafe trop pour nit ki nga déglu ko sans juger ko mais nañ ko comprendre parce que am na courage ñëw wax feebaram dañ ko jàppale si loolu
dañ ko trouver solution pour mu génn si situation parce que sonn na lool bëgg naa ko jàppale aussi ñëwee laaj seen xalaat ci commentaire yi bu leen fàttee abonné wu ngeen partage vidéo bi ñu leen di bàyyi nag kenn ngeen seetaan suñu yeneen mi vidéo sur ce nuyuwante ba beneen sur Corridors. li sama problème inspi man damay sëy ak mala maanaam mbaam waaw maanaam depuis su ma amee presque ay 15 ans ba léegi dama koy def damoon affaire bi la ma jaaxal lool def naa lu ne xaxal ko na ke yàlla xam ko dem naa ba bi ma demee ba bàyyi jàng ma continuer di liggéey su ma demut maanaam di sëy maanaam mala il fallait rek foola su ma tëddee guddi dinaa fooy sama awa wala sax bu fekkee maanaam fooyee ma sama bopp guddi du ma di mën a nelaw te maanaam su ma fa seetlu nelaw police mi laa génn ci sëy wax te loolu ndax may topp ma weesee nii gàllankoor na ma ci lu bëri fay nag maa ngi koy nii di bëgg a baale ndax ku xool yaa xamaa noonu ndax man damaa bokk ci ay bois yi dañoo néew doole da sama papa yaakaar pour man waaw ma dem jàngi métier dem naa métier mi ba man ko mën a ñaw rom tigi paas mais damay def ma yaakaar am tas lu mu dugul sotti dem naa ba mu ci métier mu teer moom noonu mënatuma di am dara ma bàyyi ko te suñu borom ndax ma dimbali tam mën di ko waxee si nii du ma décasé te damay nu ab loxoom ma dem di mi ba lu caag ma mën a tabax lool waaye teewut ba ñii may waxee yow dem naa ba am soxna am benn doom te teewut parfois damay bàyyi sama soxna dem affaire bi may topp carrément di ma forcer pour maanaam man ma dem di sëy ak mala wala soit ma fay sama awa waaw sama soxna li dem bu ma ko diggee téléphone bay mel ni ma rek lay bañ a dégg minut ci man dara waaw yooyu yëpp ma di ko mu ñaale yi ko góor waaw ndax lu mu mënti yoon rek damay këm ne lii dawal suñu borom ndax man maa ngi koy def te bëgguma ko dena lu ma ñeexuma day xam naa la ma cee fekk nag xam naa risque yi ci nekk xam naa danger yi ci nekk waaye nag naan jaam ak pexeem yàlla ba war tey lii ni man bu fekkoon ne lu ma mën a tàqale ak sama bopp la nii may waxee yow ni son naa topp ku daje ak man tax ma ñaari nox te lii nekk ci man mun maa fexe ba taxate ko maa ngi jim li ma man sama cimtalay kàllan parfois nag dinaa dem ci ay kilifa yoo xam ne dinañ may expliquer loo xam tey man la ma war a yëkkati yoo xam ko moom laa dul yor ndax chaque jour su ma xëyee damay leen liggéey lu ma am ma envoyé ko sama soxna yëpp mën naa bokk kat prix sama wéef man envoyé la ko ndax sama waajur ci yéen dafa solli ci néew sëy sama papa tamit nekk ma waaw tey di tax